الأنام رسول الله معوض لله رسول الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم bak Cheikhul Khadim seen mbokkum taalibe Assane Diop mu ñëwoon fii ci Al Azhar Touba.com di barkeelu ay bayit ngir ci Cheikh Abdou Khader di ñaan yàlla nañ ci taseeg tawfiixu Serigne Touba Cheikhul Khadim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله الذي خلقني وبعده Cheikh Abdou Khader maa la gërëm man sant naa la Mbàkke Balla alhamdulillahi allazi xalaqani wa ba'duhu Cheikh Abdou Khader maa la gërëm man sant naa la Mbàkke Balla dongali Seex moo jógati ndax sang bi yaa jëfati moo tax ma jóg di waxati man sant naa la Mbàkke Balla ginaane man yaay kim ma may moo tax ma jóg man di la way di la dagaan ba maa ngi say man sant naa la Mbàkke Balla sori wuma te maa ngi way di tëdd sax di fent way gij naa ne man yaay ki ma may man sant naa la Mbàkke Balla as ndongala su sanku woon yaa ne ma cas teg ma ci yoon ba tey ji maa ngi ci yoon man sant naa la Mbàkke Balla sariya rek ngay jëfal haqiqa rek ngay jëfal foo tollu Mbàkke di ma teral man sant naa la Mbàkke Balla te sunna si din ko matal farata ji din ko matal sa yéene rek ngay jotal man sant naa la Mbàkke Balla teraanga ji nga may jëfal sutura si nga may amal ginnaa ne yaay ki ma sagal man sant naa la Mbàkke Balla koo xam ne gis na ab sangam mu def lu mel nii cib laram te lar ba santul moo ka bon man sant naa la Mbàkke Balla sant la rek moo ma war fonk la rek moo ma war sargal la rek moo ma war may sant naa la Mbàkke Balla sa jikko ji amoo ci maas yaa seddu gu yu raw galaas moo tax ma nee naa la faas man sant naa la Mbàkke Balla
sa jikko ji amoo ci maas yaa seet guy yu raw galaas moo tax man nee naa la faas man sant naa la Mbàkke Balla sa may gi amoo ci maas yaa raw mbër ma nekk faas defal ma mbir dolli ma xaas man sant naa la Mbàkke Balla xam naa ne am la jafe na moo tax ma am la jàpp la def la la gën lii sori ma man sant naa la Mbàkke Balla Cheikh Abdou Khadar xam naa ne am la jafe na moo tax ma am la jàpp la defal lu gën lii sori ma man sant naa la Mbàkke Balla nañ sax ci am wërsëg wu lew wu yaatu lool te bañ a bew te loo ca wax ñu jëf ko ca tey sant rek Mbàkke Balla suma salaatu ma salaam ci lay dagaan xayrul anaam defal ñu gaayi ku ñu laal réccu ko rek Mbàkke Balla suma salaatu ma salaam ci lay dagaan xayru anaam defal ñu gaayi ku ñu laal réccu ko rek Mbàkke Balla allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman adiyasi Abdou Khadar Mbacke lillahi ma wax lillahi rasulillahi khairil anam